merci Fatima, merci à vous. Alors casquette yi bëri nañu mais tey bu candidate bi moo ñu intéressé parce que chers téléspectateurs ñu ngi peut-être en face de ku nar a jiite le Sénégal en 2024 mu nekk une première pour le Sénégal ñu ngi lay nuyu madame la présidente. maa ngi lay fay soxna Néné Aïcha di am contenté waxtaan ak yow. C'est un plaisir en tout cas de vous avoir sur ce plateau. Dañuy démarrer parce que normalement comme ni ñu koy defee saa su nekk on parle programme et on sait que programme yi machallah candidat yi également machallah. Ce qui nous intéresse, on va démarrer par l'actualité. Gis nañ ne que plus de 260 candidats ñoom ñoo demoon retirer seen fiche de parrainage bi ñu déposé fële ci conseil constitutionnel. Amaana on parle de 70 candidats entre autres ñu gis déjà gab boobule yëpp am. Comment l'analyser déjà et aussi bi yoon mu am comme bi passé aussi mu am coppite par rapport ak tirage yi ñuy def mu nekk loo xamante ne peut-être dañ la bàyyi nga analyser ko noo ko gisee. waaw li mu wane mooy vraiment mënoon nañ ko doxalee neneen parce que 260 mënoon nañoo am sax 5 millions de candidats. parce que li ñu doon laajte rek mooy nga ñëw ak sa carte d'identité pour certains. pour d'autres non. puisque gis nañ li xew pour certains candidats nga ñëw ñu jox la fiche bi alors que waroon nañoo mën a ne bon lii mooy constitution dossier bi ku ne na indi sa caution ensuite nga ñëw jël ci sa fiche mais dama jàpp ne lii ma xalaat ñiy organiser élection yi xam nañu ko parce que ku ne am nga sa xelu bopp mais man dama gis ne y avait peut-être une volonté de confusion. Mais à quelle fin? Pour multiplier les doublons. Voilà, il y avait 260 personnes avec des fiches de parrainage au niveau des Sénégalais, indi confusion ak yu ni mel. Donc loolu lu ñu war a rectifier la sans délai. 260 yi mën nañ jël mais am na ci koo xam ne kii bi mu demee di jël ñu ne non mais bon donc on en est arrivé à ce nombre-là. xam naa ne voilà lu ñuy war a xoolaat la bu baax a baax. D'accord, parce que État amoon na possibilité dès le début revoir certaines choses pour ñu bañ a yegg foofu. Parce que ñoom ñoo yore quand même tout ce qui est organisation. Mais il aurait suffi de dire nañu ñi bëgg a nekk candidat nañu indi seen caution ensuite ñu ñëw jël seen fiche c'était plus simple on aurait naruñu woon a am 260. Voilà. Alors vous avez parlé du cas Ousmane Sonko parce que moom moo dem mandataire am dem di récupérer fiche de parrainage ñu bañ ko jox. ñu bëri enfin la population ñenn ci ñoom jàpp ne que dañoo bëgg écarter un potentiel candidat et pour ça on utilise la justice wala l'administration pour écarter un potentiel candidat. Lan nga ci xalaat. Oui mais wax naa ko surtout que dañu am ñaari décision de justice juge Ziguinchor ne nañ ko jox fiche am juge Dakar ne nañ ko jox fiche am président Sénat. dañuy fàtte ne kooku it magistrat la. du ndir ne nañ ko jox fiche am kon kay administration la ca waroon topp mooy ñu jox ko fiche am parce que administration mooy état mooy indi ay loi bu état bi du respecter décision de justice kon ku koy respecter loolu état bu ñu nee état de droit ñaari mooy li tax tubaab bi taqale leen du par hasard c'est état boo xam ne dañuy respecter droit nag mooy li juge wax ko ñoo ñaari juge yu bokkul wax ko président au Sénat wax ko kon kay kooku war nañ ko jox fiche am d'autant plus que sénégalais bu jóg ñu jox la fiche ba muy 260. Voilà donc loolu c'est clair que suñu administration bi war nañu taxaw au-dessus administration ñëpp nga fi nekkal bu décision amee de justice voilà ñu appliquer ko c'est l'occasion bi nga ma jox aussi pour ma wax ak juge conseil constitutionnel yi. Justement. Parce que ay magistrats la ñu. Vous pensez que fii ñu toll daanaka sooru démocratie mu ngi ci seen loxo aussi ñu leen di kañ pour que ñu def droit et rien que le droit kenn bañ leen a influencer kenn bu mu doon président bu mu doon keneen ñu def li nga xam ne moo méngoo. Vous pensez que c'est possible ñu influencer les 7 sages. Ah oui mais voilà mais dañ leen di kañ ba noppi dangaafu leen aussi parce que démocratie am na fu muy toll dafa am ñu ko war a taxawu fi ñu toll ñoom démocratie sénégalaise ñoom ñoo ko war a taxawu fexe ba benn voilà sikki sàkk bu méngoowul ak yoon ñu indi ko wala nangu ko kooku vraiment sénégalais yëpp ñu ngi am les yeux braqués ci ñoom ñoo am yaakaar ne nag danañu mate li nga xam ne moom la ñu leen sant c'est pas pour rien que ñu tuddee leen les sages voilà kon nañu fexe ba droit rien que le droit ñu respecté ko bu ñaari juge waxee ba ci président Sénat voilà ñoom it bu yegsee ci seen table ñu wax droit bañ a aussi am benn lu ñuy laam-laamee ci dossier yoo xam ne jaar na yoon
loolu mooy li nga xam ne mooy suma message bi ma leen di jox di am yaakaar man ak voilà tous les Sénégalais que dinañ incarner et représenter le droit. Alors ça nous permettra un peu de parler de justice ak réforme yu ñu mën a xaar ci justice parce que sénégalais yàgg nañu quand même am perception de la justice et ça je pense que témoin nga ci yàgg nañu wax ni que le président de la République dafay utiliser justice pour écarter de potentiels candidats que ça soit Khalifa Ababacar Sall ou Karim Wade c'était le même cas aujourd'hui Ousmane Sonko qu'est-ce qu'on peut attendre de vous soo ñëwee pour réformer justement cette justice sénégalais yi mën a am perception justice bu baax. xam nga loolu dafa am solo parce que nit ñi mën nañoo muñ lu ne waaye injustice la nit mënu la muñ. moo tax souvent may revenir sur d'ailleurs injustice bi nga xam ne man dama ko vivre Assemblée nationale fa ñuy voter loi yi. ñu indi fa loo xam ne méngoowul ak loi dàq un député moi de l'Assemblée nationale. da nga koy vivre comme une injustice bon imaginons nag les milliers et milliers de Sénégalais yuy vivre seeni injustice wala ba ci Ousmane Sonko wala ba ci keneen. li ma jàpp mooy. tant que président de la République mooy nommé procureur di nommé juge situation yi la ñuy am. ndax wolof nee na ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. il faut que ñu réformer conseil supérieur de la magistrature man déjà dama jàpp ne dañ ko war a ubbi. bu ko defee secteur privé war na cee bokk ak syndicat fi mu ne nii lii conflit du travail ca taabalu juge du travail yi kenn xamul lu mu toll. soxna yi problème yi ñuy am ci wàllu droit ci wàllu pension alimentaire ak yu ni mel ci wàllu divorce ci wàllu violence. war nañ am ñu leen fa représenter jeunes yi aussi war nañ am ñu leen fa représenter ak borom xam-xam yi aussi ci wàllu droit donc ñu yaatal conseil supérieur de la magistrature ca biir ñu am fa benn comité autonome maanaam comité boo xam ne kenn du ko jox ay digal ñooñ ñooy nommer magistrat ñoo leen di changer poste ci kaw li yoon wax ak ci mérito ak ci ñi nga xam ne ñoo seet aussi parce que yooyu yëpp aussi dañ ko ciy xool aussi bu ko defee bu ñu jëlee décision yóbbul président de la République moom contrôle de qualité lay def maanaam seet ndax est-ce que par parloo amul est-ce que amuñ ku ñu faral est-ce que diw day non kii moom am na lu ñu ko fi jiiñoon ci wàllu corruption mënu cee bokk ak yu ni mel dal di signer tant que loolu amut situation yi ngay am parce que juge bi wala procureur bi danaan waaw mais bon comme président moo may nommé xëy na mën nañ maa déplacer xëy na sama poste bi nga xam ne bëgg naa ko voilà su ma deful li ministre bi wax ñu jëlee ma fi mais bu fekkee ne yow xam nga ne décision boo jël du am conséquence ci sa carrière parce que du foofu du ministre bi wala président bi mooy décider ci fu ñu lay affecté bu boobaa danañu commencer tegaat justice bi ci yoon kooku mooy réforme fondamentale bi nga xam ne danaa ko indi beneen réforme bi aussi non du réforme sax lu ñuy yokk la mooy le comité de l'éthique de la justice maanaam comité boo xam ne mooy saytu wàllu éthique ci biir justice dafa am solo parce que biir justice nag lu bare da cay xew man ancien garde des Sceaux la oui bu bokkul ak sax affaire politique yi ba voilà bëri na ci ay yoo xam ne yii lu ñu war a seetaat la voilà comme dans toutes les professions ba ci ba ci ki lay tabaxal aussi ci biir magistrat yi du ñëppay doxal yoon. fam yu xew ci suuf. voilà yi xew ci suuf donc il faut que nit ki bu fekkee dañ kaa dem ñu attale mu wër la nekk lii ñu la atte jaarul yoon benn yoon mën ngaa saisir comité d'éthique bi wala nga am connaissance ne lii daal gera ko lal moo tax décision bi am corruption moo tax décision bi am nga mën a saisir comité éthique boobu ñoom tamit ñu mën a def seen enquête seet voilà lana xew ca dossier bi ñaar ñooñu daal defe naa ne bëgg naa ñu bëgg naa ko indi mooy yàlla dañ ko mais lan ngay répondre à ceux qui pensent que vous avez quand même été au cœur de l'État nekkoon nga garde des Sceaux yaa ngi koy wax pourquoi réforme yooyu la peut-être envisagé wu ñu ko woon wala commencé ngeen ko qu'est-ce qui s'est passé parce que amoo woon les pleins pouvoirs pour mën a def yenn réformes yi pourquoi attendre d'être président pour le faire et ne pas avoir eu à proposer justement tout cela. Président de la République ak ministre du benn. Ça n'a rien à voir oui bien sûr mais des propositions. oui bien sûr da ngay proposer même que président bi bëggul dañ koy teg fële te def naa samay proposition ca fa ma ko war a defee. Vous avez eu à faire ces propositions. bien sûr mais du yow la ñu fal man la nga xam ne lañ ma dénkoon dama ko def ci suma intime conviction ak suma engagement kooku awma ci benn regret dama ci fier sax am na ci liggéey yoo xam ne dama ci am fierté sama contribution mais changement yi nga xam ne moom laa bëgg a def comme ak président de la République moo ko mën a def moo tax it ñu aussi jàpp ne war nañoo mën a doon candidat pour indi voilà Sénégal ci niveau boobu parce que justice
fondamentalement mooy problème bi nga xam ne moom la Sénégalais yi booy seet di ñaxtu voilà mu féete boor influencé par la politique ak yu ni mel donc loolu vraiment doon na loo xam ne lii dinaa ci indi en tout cas naa ci indi coppite boo am solo di ci waxtaan nag ak tout le monde voilà les magistrats les justiciables ñoom aussi mooy yow mooy man on est tous des justiciables ak acteurs yi nga xam ne ñoo seq justice. Alors j'ai eu beaucoup de candidats des fois ñu